jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet et 5M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di avocat Ousmane Sonko la dina koy yëkkati moom maître Patrick Kabou la mu dal di xam ne mooy histoire bi nga xam ne ñu ngi koy lam-lame ci biir réew mi rek di ko jaarale nag ci nopp faw rek ñu daal di koy déglu ak xel bu dal waaye nag nañu bàyyi suñu xel fépp foo xamante ne rek moom mooy kàddu yi nga xamante ne rek ñenn ci ennemi Ousmane Sonko ñu ngi koy daal di yëkkati mu daal di ci yokk ay nar yi nga xamante ne moom la ñuy jël di ko blancer rek boo koy déglu faw nga déglu ko ak xel te bañ ko dégloo xol ndax nag li nga xamante ne nag moom moo fi indi histoire 4 millions parrainage ci biir réew mi ci candidat kii di Macky Sall bi kon nag jot na rek bu fekkee ne kii di Ousmane Sonko dafa jot ab bataaxal boo xamante ne rek daf koy jagleel kii di Macky Sall kon nag mbir mu nu mel laaj na rek ñu daal di koy càmbara mu daal di ci yokk nee na ba mu juddoo ba nege ne rek ku ñeme yàlla ni sénégalais nag mosu koo gis ndax ñeme naa wax sax lu dul dëgg ci kanamu yàlla di kaddu kii di maître Patrick Kabou mu daal di ci yokk nag bu fekkee ne ñu ngi yor téléphone nit ki di ko surveiller ay données personnelles am di xam fan lay dox lu muy dox ak lu muy lijjanti lépp kon nag buñ waxee ne nag daal dinay bind ab lettre rek nañ ko daal di teg ci table bi carte bi yëpp daal di leer ba tey rek moom maître Patrick Kabou nag la mu daal di fàttali rek moo ne nag feetu Noël léegi tey rek mu daal di jot te li ci des nag bëreetul kon nag nañ xaar kii di Père Noël ba xam dina indi bataaxal boobu waaw wala déet waaye nag na ko fexee def ci bouteille rek te bañ koo def nag ci géej wala mu sànni ko fa ba tey rek lam ci daal di yokku rek moo di ne ñaari siècle la ngi nii message bi nga xamante ne rek ñu ngi koy dégg kenn tegu ko ay bët waaye bu fekkee nag kii di Ousmane Sonko dañoo yor li di géolocalisation yor portable am kon bu dee jot na ab lettre rek war nañ koo mën a joxe te bañ nag di wax ci air bi nañ bàyyi seen xel yi ñu foyee di kaddu kii di maître Patrick Kabou mbokk nag ci collectif avocat yuy layal Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amati na di info